ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. السلام عليكم bokki ñi seetaan fii ci Nihma TV ñu ngi leen di nuyu di àndaat ak yéen ci seen jotaayu settantal nag comme ni ngeen ko xamee jotaay la bu ñuy settantalee waxu borom bi di ci xool lu aju ci diggante nit ki ak boromam ak lu aju ci diggante nit ki ak moromam ki leen koy defal di seen mbokku Mamadou Gueye jotaayu laaj ak tontu lay doon ñuy dalalaat seen mbokku Cheikh Mbacké Sakho di ci waxtaan ak moom lu aju ci koor li ci yàlla digle lan moo aram ci koor Cheikh Mbacké ñu ngi lay dalal ci jotaayu settantal. ok jërëjëf Imam Mamadou Gueye ñu ngi rafetlu bu baax ci dalalaat gi nga ñu dalal ci sa émission bi settantal di ci kontaan bu baax di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan émission bi te di sant bu baax xam naa di sàkku rek comme ni ñu koy waxee jamono bu ne képp koo xam ne yàlla dogal na yaa ngi koy topp soo mënee nga mën a dem jël sab kaamil wala nga jël bindukaay ak foo mën a bind ngir lépp loo xam ne ñoo ngi ko ciy wax rek nit ki mën a dem vérifier ko boppam moo xam ci langue bi nga xam ne moom la dégg ko macha allah jërëjëf. macha allah Cheikh Mbacké gannaaw bi nga nuyoo bokk yi lay seetaan ñu jublu ci laaj yi li ñuy njëkk a laajte mooy lu yàlla wax ci weeru koor lu yàlla wax ci weeru koor ak lan mooy jëmmi koor buñ doon wax nit ñi lan mooy koor ndax dañ naan weeru koor di wax koor ñu la doon laaj lu yàlla wax ci weeru koor. macha allah Imam Mamadou Gueye wax dëgg yàlla di kontaan bu baax ci laaj boobu yàlla de li mu wax ci weeru koor ak li mu wax ci koor kenn ni ñu koy faral di waxee ci benn diggal la ko wax ci alquran foofu ci sóotu Baqara li tàmbalee ci aaya 183 ci sóotu Baqara ba aaya 187 nga xam ne yàlla xamal nañu ne lu ñuy wax koor li mu digaloon la wala lu mu dogaloon la ci ñu jiitu nga xam ne maam décret bu mu wàccee woon ci ñu jiitu la comme ni nga ko waxee ci alquran ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun di wax ne ay yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm dogal nañu ci yéen koor gi kenn ni ñu ko dogalee woon ci ñi leen jiitu mu ne mën na am di ngeen bàyyi xel li ñuy wax weeru koor nag yàlla lim ci jàngale xam na nañu weer woowu ñuy wax Ramadan mooy weer wi nga xam ne ci la wàccee alquran ba noppi wax ñu ne képp koo xam ne seede na ci ñi gëm na képp ku ci seede koor gi na ko woor li mu wax na fa man shahida minkum shahra falyasumhu comme ni mu waxee na shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaan fa man shahida minkum shahra falyasumhu li wax ne weeru ramadan mooy weer wi nga xam ne ci la ñu wàccee alquran mu doon njub ngir nit ñi doon ay leeral ci njub gi ak ràññee mu teg ci ne ku seede ci yéen koor gi na nga ko woor ku seede ci yéen koor gi na nga ko woor mooy ku fekkee ci yéen koor gi na nga ko woor li nga xam ne moom la ñu baaxoo woon a wax daan ko dégg lu bari mooy ku gis te yàlla moom dëgg-dëgg waxul gis waaye ku seede la wax mooy ku fekkee gis nag dana doon seede waaye fekkee it seede la macha allah. macha allah Cheikh Mbacké laaj bi tontu bi leer na waaye dama ci bëggoon a yokk tuuti rek ci ñaari baat yoo xam ne wax nga ko mu nekk baatu arab di ramadan ak siyaam
ndax ramadan ak siyaam dafa am wuute wala benn lañu. macha allah imam loolu dëgg-dëgg dafa am wuute ndax as-siyaam loolu moom mooy koor comme ni ñuy wax koor gi ramadan nag moom période la bu nekk ñaari mbir yu wuute nga xam ne période boobu ci la ñuy woor xam ne ci période ramadan weer bi ñuy wax ramadan ci weer woowu ci période boobu ci la ñuy woor moo tax yàlla wax ne shahru ramadana wax ci suuf ne fa man shahida minkumu shahra fal yasumhu moo tax yàlla wax loolu nga xam ne kon da ngay mën a xam ne ñaari kon du benn ama nit ñi ñoo miin a wax comme ramadan waaye soo xoolee sax daanaka soo demee ci yenn téere yi duñ ko wut a firi duñ ko firi dañuy wax rek maa weeru ramadan loolu la ñuy wax waaye as-siyaam loolu mooy koor am na comme li ñuy wax shahru siyaam mooy ñuy wax comme weeru koor dëgg-dëgg noonu la demee daal. macha allahu Cheikh Mbacké ñu ngi dégg ci sa tontu ngay wax naan borom bi dafa wax ne ku fekkee koor gi na ko woor fa man shahida minkumu shahra waaye li nga xam ne moom lañ faral di gis mooy ci àdduna bi li ci ëpp mooy dañuy séentu koor mel ni dañ naan ku ko gis te borom bi waxul ku ko gis dafa wax ni ku ko fekkee ñoo doon laaj lan nga ñu mën a yokkal ci loolu. macha allah imam Mamadou Gueye sa laaj boobu sax di laaj bu ama am solo ndax soo xoolee bari na jafe-jafe yoo xam ne nit ñi dinañ koy am ci lu mel ni waxtu koor su jotee mooy wuute yi nga xam ne dinay am ñii naan koor gi bis bii la ñii naan koor gi bis baa la te li nga xam ne moo jur loola dafa am benn wax bu ñuy wax ne yonent bi moom moo ko waxoon di wax ne suumu li ru'yatihi waftaru li ru'yatihi di wax ne woor leen su ngeen ko gisee dog leen su ngeen ko gisee te soo demee ci alquran yàlla waxul fa man shahada minkumu shahra waaye fa man shahida minkumu shahra loolu la yàlla wax yàlla waxul ne ku gis ci yéen weer wi waaye ku seede ci yéen weer wi seede gi nga xam ne mooy maanaam ku ko fekkee mooy ku ko fekkee nga xam ne nekkul ne nit ki da ko war a gis rek pour doog a mën a def nangam waaye weer wi soo ko seedee rek mooy su la fi fekkee rek te yow nga doon ku gëm war na ci yow nga woor ko ndax am na ci yoo xam ne soo xoolee daanaka nit ñi soo leen di bàyyi xel ak seeni doxalin da ngay gis ay woroo yu bari ci seen xeetu jëfin ndax ni nga xamee ne su koor jotee ñii naan dëkk bi ñii gis nañ wala ñu naan kuréel gi ñoom gisaguñ mu doon jafe-jafe yooyu te weer wi moom di benn weer nekk benn weer pour adduna bi yëpp lu mën a xew jamono fii mu toll science toll na foo xam ne mënees na laa wax ne la sax weer wi bis sàngam lay tàmbali ci waxtu sàngam nga xam ne ay fan lu jiitu ñu cay yegg sax science yegg na ci foo xam ne mën nañ laa wax ne weer wi bis sàngam lay tàmbali ci waxtu sàngam nga xam ne su boobaa suñu yeggee ci waxtu woowa rek fu waaye mën a nekk ci àdduna bi dinañ xam ne weer yi moom tàmbali na gis nañ ko gisuñ ko waaye tàmbali na mooy kon yow weer yi fekk na la fi am li yàlla fa man shahida minkumu shahra falyasumhu ku seede ci yéen weer wi na ko woor nga xam ne maam képp ku teewee weer woowu rek na ko woor ci ñi nga xam ne dañoo gëm yow su boobaa da lay leer ne yow seede nga weer wi moo xam gis nga ko moo xam gisoo ko lu mën a xew weer wi moom tàmbali na su boobaa nag su fekkoon ne dañuy dox ci loola jafe-jafe yu bari su boobaa day mën a dëñ ndax li may wax ci woroo gi mooy nit ñi lu ci bari dafa am ay mbir yoo xam ne dañ ko dul bàyyi xel ci seeni doxalin ci seen bopp ndax soo xoolee waxtu julli yi daanaka jàkka boo dem di nga gis ñoo ngi def ay horloge ci biir naan waxtu wi dañ koy julli waxtu wi dañ koy julli waxtu wi dañ koy julli te kat lan moo tax ba li ngeen waroon laaj mooy lan moo tax maanaam jëlu leen ab xeej dem samp ko ci biir di xool fi naaj bi toll ak déet maanaam fi kër gi toll te moo ne kat loolu moo doon cosaan waaye léegi bàyyi nañ xeej yañ daan samp dañoo dem kat wuti horloge ñëw teg te loolu nekk loo xam ne jamono moo màgg ba yegg foofu weer wi tamit jamono dem na ba toll foo xam ne mën nañ laa wax ne weer wi bis sàngam ci lay tàmbali ci waxtu sàngam
nga xam ne ñëpp dañ koy xamandoo xam ne suñ ca yeggee daraay wuute si boobaa du ca am waaye nag xam nga li ñuy wax mbiru lenn lu ci ne kenn ku ci ne bëgg cee wane boppam kenn ku ci ne bëgg a wane ab wuuteem kenn ku ci ne bëgg a wane ab darajaam jafe-jafe yu bari loolu moo koy jur te su boobaa ñay toppe ci ginnaaw di déglu ñooña ñoom ñooy doon victime yi ndax ñii lu ci ëpp ñoom seeni mbiru bopp la ñuy bëgg waaye nag ñay toppe ci loolu nag ñoom ñooy doon victime yi kon li am solo mooy nit ñi suñu dellu woon ci téere bi yàlla xool bu baax li yàlla wax li yàlla wax ne maam fa man shahida minkumu shahra falyasumhu loolu suñ ci bàyyi woon xel rek di ci dox konoon jafe-jafe yu bari su boobaa dana mën a jël macha allahu Cheikh Mbacke tontu bi leer na daf ma yóbbu sax nag ci li ñu bëri di wax naan ixtilaaful mataali mooy wuuteeg fenku yi te toujours ñu wax ne téere bi moom ku ci tut ku téye ci téere bi doo réer waaye ku téye ci yeneen téere yi moom da lay réeral rek ndax borom bi moom li moo wax lu leer la mooy képp koo xam ne fekk na la fi na nga woor googu nag nga xamante ne borom bi wax na ne képp ku fi weeru koor yi fekk na nga woor ndax ñépp la koor war wala dafa am lenn ñoo xam ne ñoom la koor war waaw kay macha allah imam xam naa laaj boobu nag laaj la boo xam ne sax laaj bu am solo la ndax xam nga ñun yàgg nañ di baamu loolu ci vidéo yi ñuy def ndax yàlla dafa wax ne yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi nga xam ne gëm ngeen xam nga nag ngëm soo ñëwee ci li yàlla di jàngaleel boppam ci alquran nga xool li ëpp ci nit ñi nga xam ne noonu la ñuy doxalee ak noonu la ñuy dundee te teewul na kat dañuy jàpp ne ñoom ci kuréelu way gëm yi la ñu bokk ndax soo xoolee jafe-jafe yi ñu doon wax léegi ci wàllu wuute yi muy kuréel yi te kuréel yooyu ñi ci nekk ñépp dañoo wax ne ñoom ñu gëm lañu te yàlla moom moo leen génneel boppam ci kuréel moom moo leen génneel boppam ci ñu gëm nga xam ne kon woor bëri waa na ñu koy def soo delloo ci alxuraan yàlla defloowu leen ko ndax yàlla ñi gëm la ko defloo te ñi gëm dafa bokk ci seeni melo ñu nekk alxaafizuuna li xududillah comme ni ko yàlla jàngale ci suratu tawba li mu wax ne attaa'ibuuna al aabiduuna al xaamiduuna assaa'ihuuna arraakihuuna assaajiduuna laamiruuna bilmaaruf wannaahuuna an il munkar wal xaafizuuna li xududillah wa bashiril muminin ñi gëm dafa bokk ci seeni melo ñu yem ci fi leen yàlla yemloo te soo xoolee li ñuy wax kuréel moo xam fépp moo xam ni kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci biir ahlu sunna wal jamaa ak nga xam ne suufi yeeg ñëpp ci loolu lañ nekk wala soo demee ci chia yi nga xam ne ay xaaj la yu bare bare ak yeneen i xaaj yoo xam ne ñu ngi tuddoo islam te soo demee ci alquran yàlla wax ne ñi xaaj seen diine ñoom ay bokkaalekat lañ loolu jamono bu ne ñu wax ko li mooy li muy wax ne munibiina ilayhi wattaquhu wa aqimu salata wala takunu min al mushrikin min alladina farraxu diinahum wa kaanu chiaan kullu hizbin bima ladayhim farihun te yàlla ci boppam moom moo wax loolu wa maa yuminu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun lu ëpp ci ñoom du ñu gëm lu dul ne dañuy bokkaale te jëmmi xaaj yooyu ñuy xaaj loolu rek bokkaale la jëmmi sukkandiku ci beneen wax lu dul maanaam jëmmi sukkandiku ci leneen loo xam ne ku dul yàllaa ko yoonal loolu rek bokkaale la ndax soo xoolee li yàlla jàngaleel boppam ci alquran ci koor wax ne faman shahida minkumu shahra falyasumhu ku seede ci yéen weer wi na ko woor nit ñi dem sukkandiku ci beneen wax boo xam ne da leen di wax ne woor leen su ngeen ko gisee te yàlla waxul ne woor leen su ngeen ko gisee te loolu dañuy wax ne yonent bee ko wax naka la yonent bi moom mi nga xam ne da daan jottali waxu yàlla naka la mën a waxee lu woroog li yàlla wax ndax seede fekkee seede la ni gis doonee seede noonu la fekkee doonee seede te ñëpp mën ñoo gis waaye ñi fi nekk ñëpp mën nañoo fekkee waaye
li yàlla wax fee ne am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini maa lam ya'zan bihi Allah waaye da ngeen am ñi ngeen di bokkaaleel ñoo xam ne dañuy yoonal ci diine loo xam ne yàlla joxewu ci ndigal nga xam ne léegi yàlla dafa am lu muy tëral moom nañu doxee leen nii ginnaaw bi ñu indi ay wax teg ci wet gi nit ñi wan ginnaaw li yàlla wax dem topp leneen te loolu du doxeenu nit ku gëm day yem fi ko borom bi yemloo yàlla nag ñi muy woorloo mooy ñi gëm mooy li mu wax ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun nga xam ne yàlla moom ñi gëm ñoom la woorloo kon nag léegi kon dëgg-dëgg kan mooy ki war a woor ki woor mooy ki gëm nga xam ne moom bokkul ci benn xaaj ki war a woor mooy ki nga xam ne bokkul ci benn xaaj ab muslim rek la yem ci doon ko gëm yàlla doon ko jébbal léppam boromam bokkul ci benn kuréel ab jullit képp la doon it koo xam ne it dafa mën ndax yàlla tegul kenn lu mu mënul li mu wax ne laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha nga xam ne su boobaa loolu kon day xam kon loolu ku ko dégg dina mën a xam ne kon ki gëm te mën moom mooy ki war a woor su seedee weer wi comme li nga xam ne moom la yàlla wax fa man shahida minkumu shahra falyasumhu nga xam ne dëgg-dëgg loolu noonu la demee. macha allahu Cheikh Mbacké mu mel ni kon ki gëm daal dafa yem fi ko yàlla yemloo te ki gëm bu yàlla xasee ba wax warul déglu waxu keneen ndax bëri na ñoo xamante ne li leen sànq. boo leen waxee ne yàlla nee na indi leen ay preuve dañ naan la keneen nee na li ci ëpp dañ naan la yonent bi nee na te nit ki bu xasee ba gëm diggante borom bi ak ndawam li waru fa indi ak ràññee gum naan lii mooy waxu yàlla lii mooy waxu yonent bi ndax waxu yàlla mooy waxu yonent bi kon tey ki gëm la yàlla sant mu woor nga ñu dégg ci sa wax ne dag ne ki ko mën waaw ki ko mënul nag dañu jàngaloon ne ki ko mënul dafay joxe dafay lele dafay joxe mudd mooy fi du temps bi ñuy wax waaw léegi su fekkee ne nag ki mën la ko yàlla sant te gëm ki nga xam ne gëm na te mënu ko moom ndax dafa am lu ko war comme niñ ko jàngee woon wala dara waru ko. wax dëgg yàlla kontaan lañ trop ci jàngat yu am solo yooyu nga xam ne sax def nga ko ci diggante bi li nga laaj it mu doon lu am solo xam nga. ñun ñëpp comme li ñu jàngoon dañu daan jàngal ne nit ki su mënul day joxe li ñuy wax mudd mooy comme fidiya boobu yàlla di wax ci alquran daan sukkandiku ci wa ala alladina yutiquunahu wa ala alladina yutiquunahu fidyatu taamu masakin wala fidyatu taamu miskin ci aaya 184 bi ci Baqara ci ayyaamam maadudatin fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa xiddatun min ayyaamin uxara wa ala alladina yutiquunahu fidyatu taami miskin te jafe-jafe bi ci nekk mooy loo xam ne li ñuy wax rek ci ñàkk a settantal alxuraan ndax loolu la ñu jàngale ci téere yi moom la nit ñi dem ba dugal ko ci alxuraan ci boppam nga xam ne sax ñi nga xam ne dañuy faral di liir yenn lu mel ni traduction yi soo leen demee ci aaya boobu dañuy wax ne ci ñi nga xam ne mënuñu ko te yàlla waxul ñi ko mënul yàlla ñi ko mën moom lay wax mooy ñi nga xam ne dañ koo mën te defuñ ko foofu yàlla loolu lay wax ñun la wax ne fidyatu taami masakin ñun la wax ne nañu leel miskin yi maanaam nañu jotu ci leel miskin parce que waxul ñi nga xam ne munuñ ñi mën lañ wax loolu nag kenn ku ci ne na dem settantalaat aaya boobu settantalaat wax jooju parce que waxul ne wa ala alladina laa yutiquunahu waxul ñi nga xam ne ñoom munuñu ko waaye ñi nga xam ne mën nañu ko la wax te defuñu ko foofu loolu la fa yàlla wax te wax ji tamit yemul foofa ndax bi mu wàccee ci suuf dafa wax loolu ci aaya 184 mu wàcc nag balaa boobu sa jeex lu mu wax fa man tatawwaa xayran fa huwa xayrun lahu wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamun ama su ngeen wooree nag moo gën ci yéen su fekkee na xam ngeen yàlla wàcc ci aaya ba ca topp bi mu sa yegsee nag lu mu wax fa man shahida minkumu shahra falyasumhu nga xam ne ndigal loolu nag dafa ñëw dugal ñëpp ba mu des ndax fee ci kaw dafa wax ki feebar wala ku nekk ci tukki ak ki nga xam ne mën na
te deful mu ne kooku na jotu ci leel miskin waaye bi mu wàccee ci aaya ba ca topp nag ki nga xam ne mën na yàlla da koo puus indi ñaar ñi nga xam ne ñoom ñooy lim yeneen i bis ndax bi mu waxee ne fa man shahida minkumu shahra falyasumhu kon képp ku gëm ku ne ku mën a doon su mënee rek moom day woor nga xam ne kon fidet taxaan nga xam ne kon fidet taxaan masakin yàlla bi mu demee ci aaya bi ci njëkk indiwaatu ko ndax bi dafa ñëw foofu ne fa man shahida minkumu shahra falyasumhu mu doog a indiwaat nag wa man kaana maridan aw ala safarin fa hiddatun min ayyaamin ukhra nga xam ne wa ala alladhina yutiquunahu ñëwaatul foofa nga xam ne kon képp ku gëm te mën ko dafa war ci yow nga def ko ñi nga xam ne nag dañoo nekk ci ñi nga xam ne dañoo feebar wala ñu nekk ci tukki ñoom la wax ne ñoom nañu lim yeneen i bis nga xam ne ñoom su waxtu wa jotee suñ nekkee ci koor yàlla dogal ñu feebar yàlla génne yàlla waxu leen na ngeen génnee dara waaye da leen wax na ngeen lim yeneen i bis nga xam ne suñ demee ba loolu weesu yéen ngeen lim yeneen i bis fay ko ca ki nga xam ne tamit dafa nekk ci tukki it loolu la ko borom bi wax waaye ki nga xam ne moom munul li yàlla wax ci alquran ay yoon laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha yàlla tegul benn bakkan lu mu munul tegul benn bakkan lu mu àttanul kon ki nga xam ne yàlla dafa dogal ne moom àttanul kon yàlla tegu ko loola kon yàlla ki àttan moom la ko teg nga xam ne kon ki àttan la digal koor waaye ki àttanul digalu ko moom macha allahu Cheikh Mbacké mu mel ni ñaari aay yooyu nga wax dafa mel ni bu njëkk bi kon dafa njëkk a ñëw comme ni borom bi di faral di waxee ci alquran léeg-léeg mu njëkk a wax mbir jékki saa waxaat leneen luy toxal mbir moom njëkkoon a wax mu mel ni kon ci buñ settantalee aaya yi nga wax dem xooli aaya bu njëkk bi gis ne que dafa waxoon ne ki feebar ak ki tukki ak ki ko mën ki feebar ak ki tukki mu ngi ko leeral ci aaya ba ca topp ne nañ xaar ba beneen bés waaye ki nga xam ne moom mën na ko la waxoon ne na jotoo muy fi di toxam bi mu wax waaye beneen aaya bi dafa ñëw dindi loolu ndax la ko indi mooy wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum ta'lamuun ngeen woor kon moo gën bu fekkee xam ngeen kon tey même ki nga xamante ne gëm na te mënoon na lele tey bu yàlla waxee ne rek ngeen woor moo gën ci bu ngeen xamee kon su boobaa kon sax day bàyyi lele ga te woor su fekkee nag mën na boole koor gi ak lele ga dafa gënati su ko defee kon su fekkee dafa am loo ci yokk waaw xam nga su fekkee mën na boole koor ga ak lele gi moo gënati waaye comme li ñuy wax jamono bu ne rek comme yàlla moom lii rek la wax ah ñu yem ci moom li muy wax rek nga xam ne dëgg-dëgg maam dimbalante moom jamono bu ne dafa war moom suy koor ak su dul koor waaye yàlla moom ci domaine bi moom dëgg-dëgg loolu la ci wax xam nga dëgg-dëgg noonu la demee daal macha allah. macha allahu Cheikh Mbacké buñ la toppee ci leeral yi dañuy déggee ci waxu borom bi ne moom mooy ki nga xam ne moo digle koor moo ko digal ñi ko gëm woyofal ko ci ñi nga xam ne dañu feebar wala ñuy tukki koor googu dafa am waxtu woo xam ne ci lay tàmbali ak waxtu bu muy jeex wala daal nit ki moom sañ a tàmbali waxtu wu ko neex ci guddi gi donc waxtu wu ko neex ci marax gi ñu doon laaj lan la ci borom bi wax waaw xam nga alxuraan moom kem niñ ko waxee sànq ci ginnaaw rek maanaam lépp lu aju ci koor yàlla ci benn diggal ci la ko wax mu ne ci la nekk ci alxuraan maanaam kem niñ ko waxee sànq ci aaya 183 ba aaya 187 nit ki su demee ci aaya 87 bi fa la yàlla di jàngale loola mooy li nga xam ne moo dagan ci guddi weeru koor ak ban waxtu lañu war a tàmbali ak ban waxtu lañu war a arrêté nga xam ne koor gi day nekk ci minal fajri ilal layli nga xam ne bi waxee ne wa kulu washrabu xatta yatabayyana lakumul xaytul abyadu minal xaytil aswadi minal fajri mu teg ci ne summa atimmu siyaama ilal layli nga xam ne li nga xam ne moom la yàlla daganal ci ñun ci guddi koor lu ñuy mën a def la ba ci fajar bi
suñ demee ba ràññee wëñ gu weex ak wëñ gu ñuul ci fajar gi suñ borom ginnaaw gi mu teg ci ne nag su ma atimmu siyaama ilal layli ginnaaw gi nag ngeen matal koor gi jëm guddi nga xam ne kon koor gi yàlla wax na ban waxtu lay tàmbali muy ci fajar gi nag soo xoolee nag loolu tamit daanaka ay jamono defoon nañ ci vidéo en 2018 ku dem ci vidéo yi mooy vidéo 24 ñoo ngi ci doon wax loolu fajar soo xoolee waxtu yi xam ne nit ñi ci la ñuy faral di maanaam di julli wax ma sax maa waxtu wi ñuy arrêté ñoom xëdd waxtu wi ñuy xëdd ñoom ak waxtu wi ñuy julli soo xoolee ak fajar gi am na différence tuuti ndax fajar soo xoolee moment de transition la entre guddi gi ak bëccëg gi nga xam ne day doon waxtu woo xam ne lëndëmul leerul mooy li yàlla wax ne wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul xaytul abyadu min al xaytil aswadi min al fajr nga xam ne da ngay nekk waxtu woo xam ne da ngay mën a ràññee wëñ gu weex ak wëñ gu ñuul maanaam ci fajar bi loolu nag am na ci jaww ji noo xam ne waxtu woowu su jotee da ngay mën a gis waxtu woowu ni nga xam ne noonu lay bindoo nga xam ne day doon loo xam ne su boobaa kenn ku ci ne moom da koy mën a saytul boppam mu wuuteeg nag teel gi nga xam ne moom la nit ñi baaxoo def fii ci réew mii di Sénégal nga xam ne loolu wuute na su fekkee ne guddi gi tamit comme ni ñu koy waxee maanaam soo xoolee ñun fii suñu réew yi li ñu miinoon ci maanaam waxtu ndogu mooy timis mooy suñu waxee ne suñu ne jant bi sona rek ñu ne léegi kon ndogu jot na alors que en réalité soo demee ci alxuraan li yàlla wax nañu matal koor gi jëm guddi léegi nag nit ñi dañ lay faral di wax ne la maanaam su jant bi sowee rek guddi jot na alors que en réalité ñaar yooyu dara boolewu leen parce que soo demee ci alxuraan yàlla day xaajale guddi yàlla day tudd guddi day tudd bëccëg day tudd fajr day tudd shafaq nga xam ne moment de transition yi nga xam ne mooy dox ci diggante guddi gi ak bëccëg gi ak ci diggante bëccëg gi ak guddi gi yooyu yëpp suñu borom da koy tudd waxtu wi nga xam ne nag ci la koor gi di tàmbali moom mooy alfajr mooy moment de transition bi nga xam ne moo nekk ci diggante al layl moo nekk ci diggante guddi gi ak bëccëg gi léegi nag nit ñi waxtu wi nga xam ne la ñuy ndogu ñoom dañuy wax ne maanaam mooy li ñuy wax marax gi comme li ñuy wax crépuscule ci timis jotee rek ñu ne léegi ndogu jot na alors que en réalité yàlla moom guddi la wax loolu yaakaar naa defoon nañ ci vidéo léegi ne yenn saa yi nit ñi dañuy wax ne ñun gisuñ lenn loo xam ne moo tàqale maanaam comme li nga xam ne moo tàqale timis ak guddi maa kay loolu am na ci alquran ku dem ci sootul Inshiqaaq di nga fekk ñaari aaya yu toftaloo aaya 16 ak aaya 17 yàlla di ci wax ne fala aqsimu bishafaqi wal layli wa ma wasaqa ama ci ñaari aaya yu toftaloo yàlla tudd na marax tudd guddi kon ça veut dire que marax ak guddi du benn ma yàlla kon dëgg-dëgg li mu jàngale moom noonu la demee nga xam ne kon koor gi fajar lay tàmbalee ba ci guddi gi macha allahu Cheikh Mbacké ci tontu bi mu mel ni kon suñ la déggee moo di ne fi ñuy commencé koor ak fa muy jeexee borom bi moo ko wax moo wax ne nañu matal koor gi ba guddi la wax kon waxul nañu matal koor gi ba jant bi so waxul ba timis mu mel ni kon koor fa muy commencé julli tënku ko fa muy jeexee tamit julli tënku ko kon su fekkee day commencé ci fajar bi borom bi wax ba wëñ gu ñuul géeg gu weex gi leer ci yow te loolu ñu ngi koy xàmmee ci jaww ji ñu dëkkee réewu taax nag jafe-jafe bi ñu am mooy loolu ndax lu ëpp du ñu génn waaye ni ñu def ba dugg ci jàkka yi ut ay waxtu yoo xam ne def nañ ci yaxal nañ ci waxtu julli yi war nañu mën a góorgóorlu tamit ba yaxal waxtu woowu nga xamante ne kat moom la ñuy xëdd yaxal tamit waxtu wi nga xamante ne kat moom la ñuy dog koor ndax ñoom ñaar ñëpp muy fi ñu koy commencé julli tënku fa koor gi fa muy jeexee tamit julli tënku ko fa léegi nag nit ñi dañu gis ne rek waroo mën a julli timis soog a dog te bu borom bi waxee ne nañu matal koor gi ba guddi te julli wii nga xamante ne mooy timis mel ni julli suba ni mu mel kon te da ngay dog sa koor ci ki nga xam ne fu bëgg a matal kooram ba guddi soog a mën a dog wala waaw xam nga loolu day sax day question yu am solo parce que wax dëgg yàlla ñun soo xoolee fii ni comme li ñu daan jàngal ci téere yi lu ci bari lu ñuy def fii da ngay ñëw ñu ne la yonent bi moo waxoon ne na ngeen gaawee
na ngeen gaawee dog yéexee xëdd may leen léegi na ngeen gaawee dog yéexee xëdd lan la soppi ci li yàlla wax na ngeen gaawee dog ba tax ngeen di dog su jant sowe te yàlla wax ne su ma atimmu siyaama ilal layli na ngeen matal koor gi jëm guddi sooy ni gaawee dog koy da ngeen koy gaawee ko ci guddi gi mais doon ko gaawee ci bëccëg gi su fekkee tamit da ngeen di yéexee xëdd xëdd kay soo ko yéexee yàlla nee la nga dem ba ràññee wëñ gu weex ak wëñ gu ñuul loolu kay moo gën a leer te sax ñi nga xam ne ñooy woor waxtu wi nga xam ne ci la ñu war a yemale seenu xëdd li yàlla jàngale moo ko tane ci ñoom te sax soo xoolee dëgg-dëgg li ci gën a doy waar mooy lu ëpp ci nit ñi ci dëkk yi rawatina ñi nga xam ne dañoo tënk ci waa ahlu sunna wal jamaa lu mel ni fii Sénégal ak ay Arabie Saoudite ak xeetu dëkk yooyu yëpp soo xoolee waxtu wi nga xam ne ci la ñuy dog seenu koor mooy lu jiitu ñoom ñuy julli ak waxtu wi nga xam ne ci la guddi gi di tàbbi daanaka soo xoolee benn 30 minutes lay doon léegi nag xiifal ñàkk a lekk ñàkk a naan ba benn waxtu bi nga ñëw dog ko loolu amul benn njëriñ waaye tamit man damay wax ne loolu c'est très normal ah parce que su fekkee ne nit ki yaa ngi dellu ci alxuraan di xool li yàlla wax yàlla ñi gëm la wax woor leen waxul ñi bokkaale waxul ñi xaaj seen diini kon nag su fekkee ne moom ñi gëm la wax gaa yi xaaj seen diine te mën a ñëw ñu bokkaale kat lañ faaw mu am loo xam ne day ñëw di leen yàqal la ñuy jëf parce que moo wax ne soo demee ci alquran mu wax dane maa kaana lil mushrikina an yaamuru masajid allahi shahidina ala anfusihim bil kufr lu mu fa teg ulaika habitat a'maluhum te lii xeetu màppug jëf la yow da ngay xiifal sonn dem ba benn waxtu bi nga ñëw jël lépp këpp suuf te loolu la yàlla wax yàlla dafa wax ne warul ci bokkaalekat yi ñiy dundal ay sujjootukaayam muy ay jàkkaam ndax mu ne ñooñu dañoo seede ci seen bopp ak kéefër seede ci seen bopp ak kéefër mooy suñu borom su leen waxee ne maanaam mooy leen ci buumu yàlla gi te bu leen tàqalikoo ñu tàqalikoo yàlla ne leen bu leen xaaj seen diine ñu xaaj seen diine yàlla toppaloo leen ay waxam ñu dem jël yeneen i wax teg ci wet gi ba wax yooyu sax mooy ñëw di puus waxu yàlla dañuy ñëw ñu ne lii la yàlla wax ñu ne de diwkat nettali na ne yenent bi nee na diw jëlee na ci diw jëlee ci diw jëlee ci diw ñu ne yenent bi nee na def leen lii te yàlla moom li mu wax leer mu mel ni léegi yenent bi moom yàlla day jàngale ba noppi moom mu ñëw puus fee gaa yi léegi ñoom li yàlla wax ñoom ñu ñëw puusaale ko jàppale yenent bi ci puus gi an dem topp lu yenent bi wax te loolu ay jafe-jafe yu mag a mag la nga xam ne léegi ñun jafe-jafe yi ñuy dund yëpp looloo ko jur yàlla day wax jottali loo ko yenent bi jottali ko yenent bi jottali ba noppi yenent bi dund fi ba bàyyi koo fi gaa yi indi yeneen wax teg ci wet gi ne yenent bee ko waxoon te wax jooju ñëw di dàq li yàlla wax te fekk na dëgg-dëgg sax wax ja soo ko xoolee même suñu ne la yenent bee ko wax yenent bi su ne na ngeen gaawee dog maanaam na ngeen ko gaawee waaw gaawee gi kay mënul gaaw a ba nekk ci lu dul guddi gi yàlla wax kon kay da ngeen koy gaawee ci guddi gi ndax guddi gi mën ngeen a dem ba mu sori loolu ngeen doo koo def waaye dañ ne su ngeen waxee gaawee leen ko mooy kon su guddi gi tàbbee rek def leen ko su ngeen waxee yéexee leen ko it doo leen koy yéexee kanam ba ñàkk koo yéexee ci waxtu ba ko yàlla wax nga xam ne kon dëgg-dëgg maanaam mbir yi noonu la demee. waaw fa tabarakallahu Cheikh Mbacké mu mel ni daal nit ñi moom li ëpp dañuy reer du ñuy xëdd ndax yàlla waxoon ne daal daganam nañu lekk ba fajar ga ba ñaari wëy ya leer ci ki nga xam ne mooy xëdd mu soog a arrêté moo ñu wax tamit ne nañu yóbbu koor gi ba guddi comme ni nga ko waxee léegi bëri na ñoo xamante ne nag soo leen waxee li ñaan la kat yonent bi wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha waaye xam nga wa maa yantiqu anil hawa rek ñi ci yem foog naa ne buñ jàlloon ci in huwa illa wahyun yuha noonu mën a leer la ci ay yooyu ok macha allah sant yàlla xam nga même su fekkee ne ci wax bi sax suñu indile yow maa yantiqu anil hawa ci su dee ci cadre wax bi loolu kay wa maa yantiqu anil hawa su yàlla waxee ne summa atimmu siyaama ila layl wax fee na wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytul abyadu min al-khaytil aswad min al-fajr léegi kay moom la mu wax na ko su fekkee moo ko wax laa lam wax moom wax na ko waaye lam wax ndax day tegg li yàlla wax su yàlla su waxee ne léegi na ngeen mat topp ngeen matal koor gi ba guddi xanaa kay sooy gaawee dog da nga koy gaawee ci guddi gi waaye doo ko gaawee ci bëccëg gi kanam ñoom kay ñoom ñoo ko jël yóbbu ko fu leen soob te it wa maa yantiqu anil hawa lu ca yàlla teg mooy li nga wax léegi in huwa illa wahyu yuha moom du wax dara ci bànneexu boppam waaye la muy wax noona in huwa
illa waxyu yuuxa loolu kay du lenn lu dul waxyu buñ ko waxyu ndax loolu yàlla jàngay na feneen ci alxuraan in huwa yooyu in huwa wa maa allamnaahu shi'ra wa maa yanbaghi lahu lu mu ca teg in huwa illa zikrun wa qur'aanun mubiinun kon da ngay gis ma alxuraan ni muy mottali wante ak yàlla ay waxam ni mu leeree moom kay jafe-jafe bi mooy ay nit ñi nga xam ne seeni yëfu bopp la ñu jël créer seeni groupe lu ñu wax njàngaleem ahlu sunna wal jamaa léegi nag indi ay wax bëgg ko tënkee nit ñi ba nit ñi dootuñ mën a dem ci waxu yàlla te fekk ne yàlla ay waxam la leen toppaloo ndax yonent bi yàlla ay yoon waxloo na ko ci alquran moom mu wax ne toppul lu dul li ko yàlla wax yi te loolu yàlla da ko jox ndigal li ba noppi na ko ittabi maa uxiya ilayka min rabbika laa ilaha illa huwa wa a'rid anil mushrikin moom ay yoon mu wax ne in attabi'u illa maa yuuxa ilayya nga xam ne yàlla dana ko ittabi maa uxiya ilayka min rabbika toppal li ñu wax mu jëm ci yow ca tukkee ci sa borom mu ne ko amul benn yàlla budul moom te dummóoyul bokkaalekat yi moom ay yoon yàlla waxloo ko ci alquran ne ko waxal ne in attabi'u illa maa yuuxa ilayya waxal ne man topp ma lu dul liñ ma wax yu kon yonent bi moom lim doon topp mooy li ko yàlla wax yu kon su fekkee ne yàlla da koo wax yu nàngam moom mu jottali ko mu bàyyi koo fi nit ñëw ne yonent bi moo defoon lii wala moo waxoon lii la mu waxoon waaye la ñuy wax ne moo ko jëfoon mu doon loo xam ne day weddi li yàlla wax su boobaa nit ñi ñoom ñoo war a xam ne loolu moom wérul ndax yonent bi topp toon lu dul li ko boromam wax yu ma loolu moo rek la demee. macha allah mu mel ni suñu toppee borom bi wax yi mu wax ndawam li xëy na danañu génnee ci fiñ bëggoon a àgg ndaw waxtu wi ndax moom yonent bi sax borom bi mu ngi wax ci alquran ne buñ ko waxee ne ko indi beneen alquran wala nga changé ko daf leen tontu woon ne amul benn wareef ci moom yellul ci moom muy indi beneen alquran lu dul biñ ko wax mu ni kon moom ndaw li toujours rek li ko borom bi wax lay wax. Cheikh Mbacké ñu ñëw ak yow ci ñi nga xam ne dañuy dund foo xam ne jant bi du fa sox ak ñi nga xam ne dañuy dund foo xamante ne ci guddi rek la ñu nekk te borom bi wax ñu ci alquran ne ñu jëlee koor gi ci fajar ba guddi kon ki nga xam ne moom amul bëccëg guddi rek la am ak ki nga xam ne amul guddi bëccëg la am kooku moom kooram naka lay demee wala kooku dawal lañ ko koy teggi. ok macha allah Imam Gueye laaj boobu it di laaj bu am solo boo xam ne ñun ñii rek daanaka nit ñi dinañ ñu koy faral di laaj lu bëree bëri ndax diñuy faral di wax ne su fekkee ne yàlla dafa wax ne nañu matal koor gi ba guddi ñi nga xam ne ñoom nag guddi du jot ci ñoom wala ñi nga xam ne ñoom daanaka ñoom jamono bu ne ci guddi la ñuy nekk ñoom loolu naka lay demee ci ñoom. xam nga sax soo demee ci bu njëkk ba li ñu daan jàngal dañ naan dëkk yu mel noona nañ xool ci dëkk bi leen gën a jege te moom cycle bi normal ci moom su ko defee ñuy roy ci ñoom loolu mooy li nga xam ne moom la téere yi daan ñu wax bu njëkk ba waaye dafa am loo xam ne rek ñun loolu lañ ciy wax dañoo wax ne yàlla njàngaleem dafa matale njàngaleem dafa leer te moom moo bind nit ñi bind àdduna xam ni mu ko bindee ndax lu baree bari ci nit ñi dafa am loo xam ne moom la ñu umpale wala ñenn ñi di ko fàtte ndax dëkk yi nga xam ne dañuy wax ne jant du fa sox nga xam ne fuñ toll dañuy nekk ci maanaam dañuy gis jant bi nga xam ne daanaka mën nañoo dem ba minuit am ay côté Norvège am na ci jamono yoo xam ne maanaam noonu lay demee wala lu mel ne ay Islande xeetu dëkk yooyu am nañ ci jamono yoo xam ne maanaam ñoom noonu la ñuy dundee nga xam ne waxtu bu ne dañuy gis jant bi comme yenn dëkk yi nekkee ci pôle nord bi foofu xam nga dafa am benn mbir boo xam ne maanaam dafa mat a xam jant bi même ci dëkk yi nga xam ne waxtu wu ne dañ koy gis jant bi nekkul lu taxaw jant bi day dox jant bi lu mën a xew moom day dox lu ñu war a dox ndax ñun liñ ciy faral di wax mooy yàlla ci xereñam am na nu mu tëralee suuf si ci ni nga xam ne noonu lay jëflanteeg jant bi wala boog ci ni nga xam ne noonu la jàkkaarloo ak jant bi am ci barab yoo xam ne fi ñu féete dina am jamono yoo xam ne ci at mi position bi ñu nekk ci suuf si dina tax ba jant bi lu mën a xew ñoom duñ ko mën a ñàkk a gis
duñ ko mën a ñàkk a gis waaye teewul na jant bi moom day dox xam naa du ñàkk dinañ leen ci wan benn image boo xam ne day illustrer loolu dëkk yi nga xam ne dañuy wax ne jant bi du fa so mooy dëkk yi nga xam ne jant bi ñoom lu mën a xew dañ koy gis man nekk nañ ci position boo xam ne maanaam jant bi mënuñ koo ñàkk a gis waaye gis giñ koy gis lu mu sax teewul jant bi moom day dox ab doxam te ñoom ñi fa nekk dinañ xam ne jant bi day dox waaye nag position bi ñu féete maanaam ci benn waxtu ci jamono ji ci at mi day nekk jamono boo xam ne wala mu doon waxtu woo xam ne ñoom lu mën a xew jant bi faaw ñu koy gis waaye teewul nag noonu la ñuy amee bëccëg noonu la ñuy amee guddi noonu la jant bi di sowee nga xam ne kon guddi ga duñ ko tënk ci rek ñu ngi gis jant bi guddi ga ak bëccëg gi duñ ko tënk ci rek ñu ngi gis jant bi ndax jant bi taxawul te ñi nga xam ne ñoom ñoo fa dëkkee ñoom xam nañ ban waxtu mooy seen guddi xam nañ ban waxtu ñoom mooy seen bëccëg ñi nga xam ne dañuy nekk fu mu toll ci lëndëm yàlla day dogal dañuy nekk ci suuf si ci benn point boo xam ne at mi dina toll foo xam ne ñoom fa ñu nekkee leeraayu jant ba du fa mën a yegsi waaye tegtale wut na ñoom duñ nekk ci guddi duñ nekk ci bëccëg leeraayu jant ba moo fa mënta yegsi ñii dañuy féete foo xam ne maanaam ñoom mënuñoo génn ci leeraay bi waaye tegtale wut na nag guddi du fa jot tegtale wut na bëccëg du fa jot ndax yenn saa yi am na ci yenn dëkk yoo xam ne dañ lay wax naan la ñoom koor gi maanaam 3 heures de temps la ñuy ñàkk a woor ndax dañuy wax ne maanaam jant bi heure boobu dafay so déedéet du jant bi heure boobu dafay so heure boobu la ñuy nekk ñoom ci waxtu woo xam ne leeraayu jant bi du yegg ci ñoom waaye waxtu woo xam ne leeraayu jant bi du yegg ci ñoom waaye jant bi moom ni muy doxee da koy doxee ci barab yépp ni muy doxee noonu lay doxee foofa léegi nag ñii dañuy positionné woo foo xam ne lu mën a xew leeraayu jant bi lu mën a xew dañ koy gis ñii positionné woo foo xam ne leeraayu jant ba dafa mën a yegsi moo tax ñii di nekk ci guddi waxtu wu ne ñii di mel ni dañuy nekk ci bëccëg waxtu wu ne waaye kenn ku ci ne ci ñoom soo demee ci ñoom xàmmee nañ ban waxtu maanaam ci la jant bi di xëy ndax ci fi muy féete ban waxtu la jant bi so ci fi muy féete ak su fekkee ne tàbbi nañ ci guddi gi fan la jant bi di féete ñoom yooyu yëpp dañ koy xam. macha allah Cheikh Mbacké laaj la bu am solo boo xamante ne ñi koy laajte bari nañu ndax am na ñoo xam ñu ngi dund fitna goo xam ne danañu oor ci bés bi lu ëpp 20 waxtu. kon su fekkee ne settantal nañu waxu borom bi comme moo bind guddi ak bëccëg te jant bi toogul benn place taxawul dafay dem ni ñu ràññee ñoom seen bëccëg ak seen guddi xam heure biñ ci xëy dem ci biir yeeg liggéeyukaay yi xam heure yi ñuy wàcc kon nag war nañ mën a sukkandiku ci heure yooyu xam ne heure bi mooy heure fajar bi borom bi wax heure bi mooy heure guddi gi nga xam ne fa la commencé ñu war a mën a dog seen koor ñu ñëw ci beneen laaj boo xam ne ñi koy laaj bari nañu ndax dañuy gis ne jàkka yeeg barab yu bëree bëri ci koor gi lay fees del te leen fa yóbbu mooy naafila daa gis koo xamante ne du julli benn waxtu ci journée bi du julli sax lu weeru koor bu koor ñëwee mu jaral ko ci naafila jógee fu sori daj lu nekk pour def naafila googule ndax naafila dafa bokk ci li yàlla farataal ci koor wala lu ci yàlla wax. ok macha allah Imam Mamadou Gueye mu doon sax lu am solo loo xam ne xam naa sax dina am leneen loo xamante dinañ ko ci boolewaat ci laaj boobu nga laaj ci wàllu naafila xam nga ñun am na vidéo bu ñu defoon ci 2018 bi vidéo 24 di wax ci koor ñu ngi ciy wax ci wàllu naafila yooyu mooy li ñuy tuddee taraweex xam nga taraweex soo ñëwee ñun suñu dëkk yi dañ lay wax rek naafilay weeru koor nit ñi bëri na ci ñoom ñoo xam ne jàpp nañ na sax suñ ko deful suñu wooree amuñu koor nga xam ne daanaka ñoom koor dañ ko lënkaleeg naafila yooyu ñuy def di taraaweex te soo demee ci vidéo boobu ñoo ngi ciy wax loola naafila yooyu ñuy def ci koor te nit ñi fonk ko lool di ko def di ci roy waa Arabie Saoudite ñi nga xam ne ñoom noonu lañ ko fonkee naafila yooyu diine ji dem na ba mat te amul ci diini maanaam ku dem ci alquran naafila yooyu ñuy wax taraaweex doo ko fekk nga xam ne yonent bi dund na ba bàyyi koo fi te loolu amul dund na ba bàyyi koo fi te loolu amul mooy comme diine ji dem na ba mat sëkk te naafila yooyu amul naafila li yàlla jàngale koor ak lu dul koor moo ci bokk yem
ku dem ci suratul Israa ay 79 di nga fa fekk yàlla di wax ne wa minal layli fa tahajjat bihi naafilatan laka asee an yabaasaka rabbuka maqaaman mahmuda te loolu jamono bépp la war soo leen demee ci sootu Muzammil di ngeen fa fekk loo xam ne dina gën a yaatal loolu dina ko gën a leeral waaye naafile yi ñuy wax taraawiix dañuy wax ne li ñuy nettali ci téere yi nag la ñuy wax dañuy wax ne Umar ibnul Xattaab bi mu nekkee moom xalif moom moo digle loolu ngir ñu koy def fa ça veut dire que yonent bi nekk na fi ba bàyyi koo fi loolu amul ginnaaw gi ñu organiser seen mbiru xilaafa ñu Abu Bakr jiitu ci ginnaaw gi Omar ñëw Omar bi mu ñëwee moo instauré loolu nga xam ne soo demee ci téere loolu dañ ciy jàngale te diina ji moom mu ngi matee woon ci yonent bi kon kay lu mën a xew naafile yooyu bokkul ci diina ji bi muy mat loolu bokku ca ndax li may wax noonu sànq ci ginnaaw ku dem ci sootu Baqara diggante aaya 183 ba aaya 187 li aju ci koor fa la ko yàlla wax lu fa waaye fekkul bokku ca te loolu moom nekku ca kon mooy tegtee na bokku ca ndax loolu sax li ma ci bëggoon a dolli mooy li ñu doon wax sànq ci wàllu weer wi nga xam ne léegi comme fi jamono toll fi science toll ñi ñuy tuddee astronomie mooy ñiy gëstu ci wàllu astronomie nga xam ne léegi dañuy wax ne weer wi dina tàmbali ci bis sàngam ci waxtu sàngam comme lu mel ni ren jii ci 2020 ñu wax ne weer wi mu ngi tàmbali jeudi 2h26 du matin 2h26 du matin ñu ne kon léegi nit ñi kon ñoo ngi war a woor àjjuma bi lañu war a tàmbali ñoom seenu koor pour ñi nga xam ne ñoom dañuy sukkandiku ci maanaam ci astronomie donte sax gisuñu weer wi te comme ni ñu ko waxee ci ginnaaw gis moom nekkul lu yàlla jàngale yàlla moom seede la wax maanaam nga xam ne maanaam faman shahida minkumu shahra falyasumhu ku seede ci yéen weer wi na ko woor nga xam ne maanaam ku ko teewee rek na ko woor su fekkee ne léegi yàlla dogal na ne xam nañ ne weer wi moom tàmbali na ci waxtu wii ñu ne waaye léegi ñii sax même suñ ko gisul ci bis bi ñoom dañuy tàmbali ñeneen ñi ñoom ñu ne dañuy xaar ñoom ba gis ko nga xam ne kon su boobaa weer wi dana fekk mu nekk mu am ñaari fan sax ba war a dugg ci ñetteelu fanam ñooñu doog a tàmbali ñoom comme nga xam ne comme maanaam ñu ne weer wi kon ñii ñoom dañuy bàyyi ba gis ko te ñu ne ñoo ngi koy mën a gis àjjuma ci timis te ñu ne boobu day fekk ne maanaam léegi su boobaa weer wi dinañ ko mën a gis dina mën a yàgg ci jaww ji nga xam ne fii Sénégal dinañ ko mën a gis ñu ne kon ñoom samedi la ñuy tàmbalee samedi boobu nga xam ne kon day nekk ñetteelu fan ci weer wi ci boppam nga xam ne léegi nee nañ weer wi dina génn alxamis ci 2h26 ci du matin nga xam ne fajar gi nga xam ne ci la koor war a tàmbali kon ñoom dañuy jàpp ne loolu waruñ koo woor kon léegi ñoo ngi war a woor ci demee ba yegg ci timis ga léegi nag bis ba ca topp ndax lu ci bëri lu ñuy bàyyi xel mooy naafila yooya ndax dañuy jàpp ne léegi balaa ñuy woor déet dañoo war a naafila guddi mu mel ni léegi naafila yooyu dafa bokk ci koor te naafila yi bokkul ci koor weer wi kay su génnee 2h26 te boobu fajar jotagul du matin te boobu fajar jotagul su fajar gi jotee kay dañoo war a tàmbali ndax weer yi moom lu mën a xew tàmbali ça veut dire que ñi nga xam ne dañoo woor ñaari fan après suñ bëggee woor léegi 29 jours wala 30 jours dañuy dugg ñoom ci beneen weer ba ca topp ñi nga xam ne dañoo woor 3e jour ñoom danañu woor ci bis yoo xam ne ci weneen weer ba ca topp la bokk waaye bokkul ci weer wi te loolu tamit li ko mën a jur li nga xam ne moo ko mën a saafara sax laay wax mooy ñi nga xam ne ay astronome lañ maanaam gëstu bi ñuy gëstu ci astronomie lu am solo ndax lu àdduna soxla la waaye tamit nañ ci boole it di dem ci alxuraan di xool lan la yàlla wax ci domaine boobu ndax yàlla diggante bi nga xam ne la wax loolu nekkul diggante bu yaatu loolu diggante bu gàtt la ay ñeenti aaya lay doon ak xeet yooyu soo xoolee daanaka loolu la soo xoolee daan juróomi aaya la 183 ba 187 juróomi aaya képp la yàlla wax lu jëm ci koor te léegi ñoom suñ demeem ci alxuraan xool dinañ xam ne kon su ëllëgee dinañ xam naka la ñuy orienté nit ñi ci loola ndax lu mën a xew loolu mooy avenir bi yàlla waxul gis yàlla ku seede la wax te ñoom mën nañ laa xamal ne la kat weer wi waxtu wii lay tàmbali nga xam ne su fekkee ne dafa tàmbali waxtu woo xam ne fajar jotagul ñoom mën nañ koo xam ay bis su boobaa mën nañoo wax ne kat ki nga xam ne dafa bëgg a tegu moom ci weer wi complètement moom bis sàngam la war a tàmbali woor nga xam ne kat
weer wi dina xam ne dina tàmbali ci misaal comme tey jii ñu ne 2h26 du matin maa fajar jotagul te fajar googu lu mën a xew ci biir weer wi la bokk kon suñ ko woorul ne ëllëg sa la ñuy woor rek kon bàyyi nañ ab bis boo xam ne ci weer wi moom la bokk te loolu nag gis naa ne nit ñi war nañ cee bàyyi xel gëstu ci te su boobaa gis naa ne dina bëri lu mën a saafara ndax mën na régler sax ay wuute ci ay bisu tàmbalee yooyu mën na ko régler complètement ci ñi nga xam ne nag maanaam dëgg leen ñor ñi nga xam ne yàlla rek a leen ñor loolu mën na ko régler complètement ndax astronomie xam-xam la boo xam ne yàlla moom moo ko jox nit ñi di ko gëstu am ñoo xam ne yàlla dogal na ñu xam ko xam bu baax soo demee ci alxuraan li muy wax ne huwa alladi jaala alchamsa diyaan wal xamara nuuran wa qaddarahu manazila li taalamu adada alsinina walxisaab maa xalaqa allahu dalika illa bilxaq nufassilu laayaati li xawmi yaalamun su fekkee nit ñi nga xam ne dañoo xam li yàlla jox alchams léegi mun a diya alxamar mu ne nuur loolu dëgg-dëgg ñen ñoo koy xam loolu astronomie dëgg-dëgg loolu seen domaine de connaissance la kon ñoom lu mën a xew yàlla am na cër bu mu leen jox foofu kon ñoom it bu ñu ragal dellu ci alquran nañuy moytu ndi ko di wax ne rek ñii ñooy wax nangam alquran pour ñëpp la ñëpp ci am wàll kenn ku ci ne làkk bu mu dégg na dem di ko xooli boppam comme ni ñuy wax jamono bu ne écart de tradition yi dana am waaye loolu nekkul lu ci bari te su boobaa lu baree dinañ ko mën a régler coow yu baree bari dina mën a dakk ngir ñi nga xam ne jëmmi yàlla ji képp leen ñor. macha allah Cheikh Mbacké ci tontu bi mu mel ni kon daal buñ la déggee borom bi moom waxul seentu weer ci timis mu mel ni daal diine moom indiwul muy alxuraan indiwul seentu weer ci timis astronomie yi nag ñi nga xam ne jullit lañu war nañ dellu ci alxuraan comme ni ngeen ko waxee ndax ni ñu def ba ut ay waxtu julli te jëlee ko ci horloge def ko ci jàkka yi di ko joxe partout ci mbedd yeeg ci marché yi di ko soppi ci jamono boo xamante ne semaine bi jeex na noonu la ñu war a farloo tamit ci weer yi nga xam ne xañ na am na jaamu yàlla gu mu ëmb ñu teel a wax ak nit ñi wala nekkat dana sosu ci waxtu sàngam su fekkee waxtu woowu dafay dugal fajar waxtu woo mën fa commencé comme ni nga ko waxee